bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala afdali xalqillah muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salim taslima. salaamualeykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen baalu xaq te di leen baal, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu tawfeex ginnaaw bi ñu sasoo ci di leen ko ñaanal. ñu ngi leen di dikkawaat fii ci Albustaan TV, seen bi nga xam ne seen la di toolu lislaam, di toolu sëriñ bi, saa su ne di taxaw ci leeralaat diine lislaam ci suñu kamtilaayil kattan, di ko jaare ci bindu sëriñ bi Seexuna Ahmadul Xadim. xam ngeen ne ñu ngi ci weeru safar, di weeru wu mag, weer bi nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon fii ci Mbàkke Baari, jàkkaarloog noonu yàlla yi juróom-ñett fukki at yu manqué tuuti, indaale ndamu lislaam ju kawe joo xam ne ci la suñu mucc àddina ak alaaxira aju, muy tukki gi ci géej gi ànd ak tubaab yi, waaye màggal gi nga xam ne moom lañ jëm si insha allah. ñuy dikk ak yéen ci xasida gu am solo goo xam ne dafa dugg ci histoire yoonu géej gi, daf ci wax lu bari, di junj màggal gi, waaye di junj liggéey boobu nga xam ne Seexuna Ahmadul Xadim ni mu doonee tey mu jaddid ci beesal bi mu doon beesal diiney Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ànd kook nasaraan yi ci ay fitna ak ay tuuma yu ñu ko teg ba génnee ko fi, ànd ak moom di ko fitnaal bés bu ne ba mu am ci ndam lu kawe loo xam ne mosees koo gis ci lislaam ci jëni jëm. ñu dëkk ak yéen ci xasida gu mag goo xam ne daf ñuy won yoonu géej gi, da ci wax lu bari. ñu xasida gu ñuy wax xasida asiiru, moom lañuy dikk ak yéen tey insha allah ngir waxtaane ko ci kalaam ak wolof, ngir ñi nga xam ne ñu ngi jàng asiiru di dégg mu neex lool, ñu mën a xam ne itam ndekete sëñ bi lii la ciy wax, bu fekkee feekuñu wala jëkkuwuñu làkk arab bi. mbokk yi gon bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. ngeen diggal ñu tarjumaan bi dafa xaw a gudd lool, di ñëw directement rek ci xasida bi insha allah. sëriñ bi wax ne asiiru maa ngi dox maal abraari ànd ak gaa yu baax ya di tànneef ya di saxaabatul kiram. xiina asiiru ci jamono ba nga xam ne maa ngi dem di jihaadi. wa zannal idda fekk boobee noon yi ñu ngi jortu ne ani naka man hunaaka asiiru, man ci seen biir ab prisonnier laa, ab jaam laa bu ñu jàpp, te mu wuteeg li ma tax a jóg. masiri sama dox maal ak yaari ànd ak tànneef ya lillaahi jëm yàlla dong moo tax, bi nabi di ko jaari ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wa maali li xayrillaahi may jëng di jëng, may sàkku lenn ci ku dul yàlla, aw du masiru loolu du mos a am mukk ci sama dox bi. yasiiru dana womatu bi jëm si ci man aljasbo lu may ñoddi, alla si ba nga xam ne daf may ñoddi, xaadani di ma womat ilaa karimin jëme ma ci aji tedd yi mooy subhaanahu wa taala. alayhi di ma womatal la nga xam ne ci moom maa aroomu la mu doon sàkku alayhi ci moom, yasiiru ba mu jàppandi. su ko waree sama cant bi aqlaami ci sama xalima wa qalbi ak sama xol, wa jësati ak sama yàppu yaram, liman kaana lii bil joodi ñeel ki nga xam ne moo ma nekkal ci ak tab di tuuru ci ay xéwal ci sama wàll yëpp, moom subhaanahu wa taala. wa huwa sakooru moom dong gon moome ak cant, moom yàlla subhaanahu wa taala. mu soori sama ndimbal, wa taayidi ak sama dëgëral, taxawal ma bu ma dëgër, waxif si di ma watu la dal iddaa ci biir noon ya, minal waasi il wahaabi mu ngi doon tukkee ci aji yaatu ji ki nga xam ne mooy mayaakoon, moom subhaanahu wa taala. wa huwa nasiiru moom dong moom moo amee ndimbal te moo mën a dimbalee. ameeri sama kilifa la daa sayri ba ma doon jihaad ci biir noon yi, wa muksi ak bi ma nekkee ci dëkk bi, wasilati mooy sama wasila alayhi salaatu wasalaam. xadiman may aji liggéeyal laxoo ñeel ko, wax wa moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxadima yamiru dana may xont gu doy ki nga xam ne moo nekk ci toolam. u jóori sama pay alal wahaabi ma nga aju ci yàlla nga muy mayaakoon,
jàlla mag na takarruman di tedd di woy tedd nga ala xidmatil muxtaari ci sama fay ci liggéey yonent bi kañu tànn wax wa ajiiru te moom mooy laqukaay di muccukaay moom subhaanahu wa taala nu zoriya sama neser bi ma neser daal mooy kaw ni abdasil arsi wahdahu man daal li ma neser ci sama àdduna ak sama àllaaxira mooy ma doon jaamu bi yàlla mi nga xam ne moom aras moom dong bu ma jaamu keneen ku dul moom xadiman may aji liggéeyal li xayril xalqi ki nga xam ne moo gën ci li ñu bind wax wan na ziiru mooy waaraate kat ba yu jiiru ni dina ma xet li alkaafi kay aji fegg moom subhaanahu wa taala bii ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam min azal ida ci lor yi man noonu doon jéem a lor wa min kulli soo in ak ci lépp loo xam ne lu ñaaw la wax wa moom yàlla jàlla mu jiiru mooy aji mag ji nga xam ne moom kese moo mën a xetle masiriya sama mujj kaw ni abdahu xaadiman nabi masiri sama départ ak sama mujj sama lépp daal mu ngi mooy ma nekk di jaamu moom subhaanahu wa taala xaadiman nabi di liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa amrul baraya lil ilahi yasiru mbirum bindeef yëpp ci yàlla ci loxol suñu borom subhaanahu wa taala lay mujjee suhóor yi weer yi may dund wa ayaami ak bés yi xadan lii sawaaxidun bi kaw ni abdallahi ëllëg yoomal xiyaam dañu ma seede ci kanam yàlla subhaanahu wa taala ci ne man jaamu bi yàlla dong laa woon wax wa moom yàlla saxiiru mooy aji siiw mooy aji mat tutóoriya sama sutura fi daarañ ci àdduna ak alaaxira madhi muhammadan mooy tag ji may tag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nasmin ci way wa nasrin ak weser wax wa ni ma sa tuuru te mooy moom dong mooy aji baax moom moo gën ci lépp luy suturaale doomi aadama bu soori sama ji kitaabullahi mooy alquran wa sunnatu lati biha tami ak sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne ci laay sakkoo kaaraangi ci laay aaru ci laay taaru amaa naxaahu ba zuuru la nga xam ne jublu woon na di weseeru di yàq ci sama wàll sunna si ma dajalewaat sunna si beesalaat ko ba mu yees ci xolu jaam yëpp bu soori xalaat sama kër ya tasaaroo na sama njënd ya sama pale ya tasaaroo na wal ahlu anni tafarraqat tàggoo naa ak samay mbokk tàggoo naa ak samay xarit tàggoo naa ak samay am di jàmm ñëpp lu ko waral li madhi la si anhul madihu qasiru dara waral ko lu mooy bëgg yonent bi alayhi salaam di ko tàgg suba ak ngoon moom mi nga xam ne tàgg yi ma koy tàgg mooy sama taar mooy sama tiitar xarurul wara warkat bu mag boobu nga xam ne mooy war mbindee fii xaran nasaara war na tubaab bi kay dihi ci ay pexeem wa zanno zunoona mi njortu yu ñaaw yu bon wa zunoonu njortu yooye xuróoru ay war dong la li rabbi tifaati laa lahum taiban abadan li rabbi ci sama borom laa jëm altifaati sama gëstu li rabbi ci yàlla rek la jëm yàlla dong laay xool laa lahum xooluma leen ñoom tubaab yi taiban lahu maa ngi tuubal ya rasul subhanahu wa taala mina san bi ci ay bakkaar wal afaati ak ay gàkk-gàkk waxoo moom yàlla xafooru mooy jéglaa koonu bakkaar yi tuub naa laxoo ñeel ko moom yàlla subhanahu wa taala min ay biltifaati ci ayibu di gëstu li xayrihi keneen ku dul yàlla may xool wala may sàkku kenn len ci yàlla loolu maa ngi koy tuubal subhanahu wa taala wa min ni laxoo ahadun fasante naak moom kollore goo xam ne aliya damiru maa ngi ko ëmb ci sama biir xol tubtu laxoo tuubal naa ko moom subhanahu wa taala zabay in may aji jaayante ak moom wa arjo maa ngi yaakaar riddaaxoo ak ngërëmam wa min ni laxoo sukrun ëmbal naa ko ay cant yoo xam ne ya doomu day sax kasiiru bari lool fu jiitu ndax def maa bétte bi bisrin ci mbégte loo xam ne minhu bu jugi ci moom ab xiigoon man sàkku naat bés ni ki tey ji sukóoraxoo sax ci di ko sant moom subhanahu wa taala alayhi cant goo xam ne safaa un day selwal mukoosu day sax mu bóoru di ay ji yoo xam ne ay pepp yoo xam ne dama koy jiit wesaare ko ci biir àdduna ak àllaaxira muy sama cant gu sax wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnahu sama xol daal ëmbal na ko ay ngërëm yu muy sàkku yoo xam ne dani nan dafay nekk ci sama biir bi ci moom daraja yi ci daraja alayhi salaatu salaam
di xam le ne inna sudura quburu di xam le ne dennu gaañu baax ña mooy bameelu secret ya li mawlaaya hamdi sama cant laal ñeel na yàlla dong radiyan may aju sàkku anhu ci sàkku ngërëmam anhu ci moom saakiran ma di ko sant ala sirri ci secret sama jihaad bi di may ànd ak nasaraan yi wala xabiiru aji dañ di kumpa moo yàlla subhanahu wa taala xabiiru moom dong moo xam secret si nekk ci biir sama yoon bi raditu maa ngi sàkku bihi ci moom yàlla maa ngi gërëm lu bihi ci moom yàlla rabban borom la boo xam ne yu saxiru maa yasa dina nooyal lu ko soob li man saa aca ka ko soob bi tay siri ci ak jàppandal wa huwa qadiru mooy borom kattan fa akrim joxal tedd nga bihi ci moom yàlla rabban borom la boo xam ne nafa aneel idda daqal na ma sama ay noon wasaaqal mu naa màng na lépp luy xéewal lii mu jëm si ci man wal janaabu xaqiiru ak lépp loo xam ne dafa daan xeebloo samay wal loolu su borom màng na ay xéewal yu dàq loolee mu sori xaniitu doylu naa bihi ci moom yàlla rabban borom la boo xam ne waliyan di ku méngoo mbiru jaam yëpp yaquudu lii woomatal na ma maraam yi la ma doon ut ci moom wa ini naka man saakirun aji sant laa ci moom su borom subhanahu wa taala wa faqiiru ku ñàkk laa jëm ci moom ku ko yite woo laa umoor yi samay mbir fa wattu weer naa ko laxoo moom ñeel ko yàlla subhanahu wa taala wal qalbu tayyibun ci ànd ci xel mu teey ginnaaw bi ma weeree sama ay mbir ci moom subhanahu wa taala sama xel li cee teey lool nga xam naa ne moom mooy borom kàttan xariban may aji tumburanke la dal arda ci biir noon ya wax wa basiru te moom yàlla mu ngi xib bëtam di ma xool ci biir noon yi rafiqi kitaabullahi sama àndandoo daal mooy alquranul karim wal Mustafa nabi alayhi salaatu wasallam mooy sama yonent wa ashaabuhu ak sahabatul kiram fil bahri ci biir géej gi ñii laa àndal alquran yonent bi ak sahabatul kiram hina adduuru ba nga xamee ne maa ngi wendeelu ci biir géej gi di liggéey uxaatibuhu maa ngi waxanteek moom bil madhi ci di ko tàgg wax woo fekk na moom bi taybatin ma nga madinatul munawwara wa inni naka man lahoo jaarun hunaaka yazuru boobu ne fekk na dëkkandoo laa ci moom foofu ci madinatul munawwara ci foofee di ko ziyaar suba ak ngoon alayhi salaatu wasalaam uxaatibuhu maa ngi waxanteek moom wax wa moom alwasilatu mooy sama wasila sarmadan faw wa fil qalbi min riddaahu sururu wa fil qalbi ci sama xol daal min ci man ëmbal naa ko min riddaahu ay ngërëm yu may sàkku ci moom suróor yoo xam ne dafay jur mbégteel adduna ak alaxira waxaatabtuhu waxante naak moom fil bahri ci biir géej gi is ngir sayri yantaha dafay jeexal na sama dox wi jeexal na sama liggéey ilallahi wal muxtaari jëm ci yàlla ak yonent bi wax wa moom yàlla subhanahu wa taala mu niiru mooy aji leeral moom yonent bi alayhi salaatu salaam wax wa mu niiru mooy aji leeral lépp lu leer nabiyal huda mooy yonentug njub taabat liyan nafsa teeyal na sama bakkan taabat liyan nafsu taabat dalal na sama xel aaxu naa ci fii ma nekk wa anta bi madhi ka salaati jadiru ne ma yow mii daal li nga sax ci di ma tag di julli ci moom dalal sa xel xamal ne li nga bëgg yëpp da nga ko am te moom nee na jadiru moo yeyoo ñu koy tàgg moo yeyoo ñuy def salaatu ala nabi ci moom alayhi salaatu wasalaam fasal xaalixi maa ngi ñaan sama borom ki mi ma bind rawdal ida mu tàggatal ma sama ay noon lii ñeel ma an ñoom ñëpp bi ma aubu ci loo xam ne dinaa dellu si bihi ci loolee lil bari ñëw ci géej gi ma jéeri ji ma jóge woon ant nasiru yow yaay xuppe kaat bi yow yaay aji xuppe alayhi salaatu wasalaam fasal xaalixi maa ngi ñaan sama borom mi ma sàkk tajila aw bi mun yati ma gaaw a dellusiwaat ci xéwal yi ma jóge woon ci muy sama dëkk yi ma jóge woon di liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala wesaare fi diine l'islam maa ngi ñaan suñu borom ma gaaw fee dellusiwaat wa zaaka alal mawlal karim yasiru te loole day lu yomb suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji tëdd lu ko yomb la alayka salaatun minhu jalla musalliman alayka maa ngi ñaan mu wàcc sa kaw salaatun minhu xéwal bu dolleeku bu jóge ci moom subhanahu wa taala
jàlla mag na musalliman ànd ak mucc mal ali ànd ak say ñoñ wala asaabi ak ña nga àndaloon ni ama bu duuru baax nañ lool ñooñu nga xam ne ay biddiwul ay weer lañ wa minhu salaatun yàlla tukkee ci moom subhaanahu wa taala xewal bu doleeku ma asalaami gu ànd ak mucc ilayka jëm ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa man mun naa kalkali yaa mi nga xam ne yaay sama leeru xol yaay sama xéwal bi xéwalee sama xol yow mi nga xam ne yaa mën na daaxu bu xóoru yow laa doon woo ci biir géej gi di sakku di tawasul ci yow gon axis ni xetli ma axis ni dolli mag xetliku yaa safi i yow mi nga xam ne yaay sama ramaakoon wasilati yaay sama wasila hunaa fii ma nekk ci biir géej gi wax xadan ak ëllëg yowmal xiyaam yowma sama u tamooru bi nga xam ne asamaan si dinañ ko buddi muy wendeelu keroog nag ma xetli waqut nii nag ma xëcc nag ma woomat minal fu jaari jële ma ci loxoy noon yi ñi nga xam ne ay kaccoor lañ wal bahri ak jële ma ci biir géej gi xaani man may aji tonow ilal bari wàcc ma ci jéeri may aji tonow wala abraari ma ànd ak gaayu baax yi anta basiru yow yaay aji bégle wa basir sawil islaami na nga bégal lool ñuñ lislaam bii ci man aajilan ci lu gaaw wakkun mu niiran na nga nekk di leeral bi al islaamu na nga leeral islaam ci man anta mu niiru yow yaay lamp bi leeralaate kon salaatun xiwal bu doleeku wa taslimun gu ànd ak mucc minallahi bu tukkee ci yàlla sarmadan faw ala xayri man tuska yàlla nekk ci ki nga xam ne képp ku ñuy jàmbat ci kanamam moo ci gën a yey ilayhi umuru moom mi nga xam ne mbiri jaam yëpp ci loxoom lay mujjee moom subhanahu wa taala ala xayri xalqillaahi yàlla nekk ci ki gën ci mbindeefu yàlla yi turan ñoom ñëpp muhammadin kooku mooy muhammad safii mooy sama ramaakoon allah si moom mi nga xam ne kulli yàqi wayu niiru moo may fegal ci lépp luy lore te mooy leeral it sama lépp maal aali xewal bu dolleeku boobu yàlla nekk ci moom waaye ak ci ay ñoñam wala asaabi ak ñamu àndaloon usdil idaa ñi nga xam ne ñoo àllak noon ya ma an mboole seen zawi zabbi kay boromu toroxalaate kay boromu dox sama digganteeg anni ci man kulla man saye juuru ña nga xam ne ña nga xam ne ñëpp dañoo lamboo ak tooñ ak bu caay-caay allah xillihi yàlla nekk ci xaritam ba nga xam ne ku ko jege woon a siddiq ka dëggalaakoon ba muy abubakrin siddiq ridwaanu rabbihi ngërëmal yàlla subhanahu wa taala kama qaarana nak nga xam ne noonu la lëkkaloo woon ak moom fil xaari ci xontuma ina yasiiru ba ñuy dox di gaddaay di reñaan topp guddi ga moom alayhi salaatu wasalaam ala sayfihi al faaruq yàlla nekk ci jaasay lislaam ju mag jooju nga xam ne mooy faaruq moo taqale dëgg ak fen moom muy umar ibnul xataab radiyallahu anhu min rabbihi tukkee ci yàlla riddan kabirun ngërëmal yàlla lu mag kama qad zabba niki ni nga xamee ne dàkku na toroxal na yéefar ya wa huwa wasiiru mooy ka nga xam ne mooy kilifa ga wa minhu yàlla tukkee ci moom yàlla subhanahu wa taala li si nuurayni jëm ci ka nga xam ne mooy borom ñaari leer ya muy Seydina Ousmane ibnu Affan radiyallahu anhu abxi maa ngi sakku ridaahu ngërëmal yàlla ci kawam kama faasa niki ni mu réussir ci am bi nuurayni ci ñaari leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu denc leen wax wa sabuur kooku de ku muñ la woon ala walidi sibtayni yàlla nekk ci ka nga xam ne mooy waajuru ñaari setu yonent bi muy Asan ak Xuseyn asnaari dan gën ji kaw yi ngërëmal yàlla kama abadal ida niki ni nga xam ne noonu la toroxalee noon ya muy Seydina Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu bi sayfi ci jaasi wa huwa saxiiru moom Seydina Ali moom ku siiw la ala jumlatil asaabi yàlla nekk ci mbooleem sahabatul kiram ridwaanu rabbihim gërëmal seen boroom kama jaahadoo niki ni nga xamee ne xeex nañ jihaad nañ man jaara ñi nga xam ne dañoo fetteerlu dañoo tooñ wa bii sa kafuuru te bon nañ lool di ay yéefar artaji maa ngi yaakaar bihim ci sahabatul kiram min maliki ci sama boroom nasrahu mu dimbale ma ala sawi sirki ci ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ bi tasliisi di ñetteel yàlla
yàlla ak doomam ak xel mu selma wal iyaasu billah maa ngi yaakaar suñu borom dimbali ma ci daraje sahabatul kiram ci bokkaalekat yi yu mag yi ina tajooru ci ba nga xam ne ña ngay saay di lal ay pexe yu bon di ma jéem a tuxal di ma yóbbu ci géej gi yazoonoona nii ñu ngi may jortu waxtaxti raabi ci jamono bi nga xam ne maa ngi doon tumburanke di liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam la day him ci seen biir asiran ñu may jortoo ab prisonnier lahum boo xam ne ñoo ma jàpp nar maa sànki wal kullu sama yaxuuru loolu yëpp ay waru yu bon la ci yoom yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo gëlëm moo tax u yaaraa ñu woy gëlëm lañ u saara ay prisonnier lañ li sayaatin ñeel iblis wal xawa ak seen bakkan wa inni li rabbil arsi jalla asiru man daal li rabbil arsi jalla asiru yàlla mi nga xam ne mooy borom aras moom mi nga xam ne aji kawe la moom dong moo ma tax a jóg ci moom laa dox jëm asiru maa ngi dox ila zil barri jëm ci ki nga xam ne moom jéeri wal bahri ak géej gi abidan may aji jaamu ko walastu ilal fujjaari awdu asiru man de duma jëng mukk di dox ànd ak saay yi di kàccoor yi doxuma ànd ak ñoom liggéeyuma ngir ñoom ànduma ak ñoom waaye ci yàlla subhanahu wa taala laa jëm masiri sama dox ilal wahaabi mu ngi jëm ci yàlla mi mayaakoon donc jalla jalaaluhu màgg na màggam ga kawe na lépp lu mu mën a doon wa maali ila xayril karimi masiru wa maali sama jeng sama jublu ila xayril karimi masiru nee na du mës a am mukk may jëng di walbati sama bopp wala may xalaat wala may sàkku lenn ci ku dul yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy aji tedd tamassaktu jàpp naa bil hablil matini ci alquranul karim murattilan may aji jàng ko wa bil urwatil wusqa ak ci buum bu jubba muy sunna alayhi salatu wasalaam allati ba nga xam ne hiya nuuru moom alquranul karim mooy leeru adduna ak alaxira bihi ci daraja ci jàpp naa ci moom alquran surtout may dox min rabbi jóge ci sama boroom muwahidan may aji weetal ko li rabbi ngir jëmi yàlla dong wa hawli nasara wal buxooru tamuuru nee na fekk na boobu bi nga xamee ne jóge naa ci yàlla subhanahu wa taala di ko weetal moom dong wa hawli nasara wal buxooru tamuuru nee na fekk na tubaab yaa ngi mu wër ci wàll yëpp géej gi di duusu wal buxooru tamuuru géej gi di duusu alquran huwal kanzu mooy trésor mooy alal wal kibriitu biir buwaat ba biir pàkke ba la ci am solo ci biir mooy alquran wasaadu lii mooy sama yóbbal xunaa ci fii ma nekk ci biir géej gi ak alaxira gañu jëm tanta fii dina jeex bi ci darajeel alquran tanta fii dina dàq bi ci darajeel alquran naarun safara su tàng soo xam ne xadan ëllëg yowmal xiyaam wa subuur ak pertangi ci darajeel alquran la ma ko suuram teggile kitaabun téere la boo xam ne karimun bu tedd la min karimin bu tukkee ci aji tedd moom yàlla subhanahu wa taala mu karimin di lu ñu teral li abdin karimin jëm si ci jaam bu sell moom alayhi salaatu wasalaam lil xadimi yamiru moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ku xëy ci toolam bi mu waajal la xontu dund bu doy boo xam ne dootoo xiif kitaabun alquran téere la boo xam ne majidun bu sell la min majidin tukkee ci ku sell moom subhanahu wa taala mu majidin di lu ñu sellal li abdin majidin jaar ci jaam bu sell lil kafuuri yaddiru moom alquran dafay àllak dafay lor noon ji ci leeram saa su ne alaa man yàlla nekk ci ka nga xam ne qad jaana bihi moo ñu ko indil moom alquranul karim kooku di kan muy alayhi salaatu wasalaam munsiran di aji waaraati minhu ci leeru alquran salaatun yàlla nekk xiwal bu dolleeku ci kookee jóge ci suñu borom subhanahu wa taala jëm si ci moom taqi xiwal bu dolleeku boo xam ne day fegg asu a lépp lu ñaaw hay su asiru fu ma jógeti di jublu ci liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokki julit yi mbokki taalibi loolu mooy xasida ak asiru Sëriñ Tuubaa woy ko ci yoonu géej gi
xam ngeen ne dafay wone liggéeyam bi ak taxawaayam diggam ak alayhi salaatu salaam suba ak ngoon kon ñu ngi sàkku ngeen gën a dooleel seen bii di Alboussane TV taxawu ko gën a abonné ci màggal gi di sàkku ngeen topp xam ne Alboussane mu ngi waaj yu am solo ci màggal gi insha allah fii bu màggal ak ci bés bi wa in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah